asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. mu ko mel na kon campagne bi tàmbali na dëgg yàlla ni ñu xamee woon campagne électorale ci jamono yu jëkk ya booba tëgg ak fecc ak woy bari woon na ci fër bari woon na ci. kon ni ma ko gisee xaw naa wuute tuuti donte ñi ngi def ay meeting. démb laa jugee dëkk ba yitte yu gàtt yu ma fa doon doxi artère bi nga xam ni moo jugee ci gaar bi romb buntu mairie dagg nañ fa sax ay garab, felet nañ fa ay garab laay bëgg a wax ndax man kat samay wax bëgguma ko yóbbu fu mu àggul. felet nañ fa ay garab, def fa bâche bu rëy, mel na meeting lañ fa doon bëgg a def wala boog meeting lañu fa def. loolu xam nga ba tey ci li ñu war a dindi ci réew mi la bokk. amul jenn jamono, amul benn bés, amul benn waxtu woo xam ne tali bi nga xam ni citoyen yépp ci ñoo ko bokk ci réew mi ñenn war a ñëw rek squatter ko, nangu ko ci seeni loxo, ñu obligé di wiiree ka jaar fii ka jaar fële loolu dafa war a jeex. am na benn vidéo bu ma mës a seetaan, benn oto boo xam ne bii ci jamono yi ci àll, ci diggu àll. vidéo bi mi ngi ci internet bi, ku ko tàppee di nga ko gis. ci diggu àll la benn oto paan, ñu woowi dépanneuse bi war a ñëw dindi ko ci. pour loolu dañuy soxla woo ñoom xëy na ñu baaree leen yoon wi pour ñu mën ko lonk xëcc ko génnee ko fi mu ne. bañ ca demandé dañ leen ne mënta ne, yoon wi mënuñu koo baaree, genn wàll yoon wi lañ leen di baareel, ngeen jëfandikoo ko, li ci des ku fi ñëw jàll dem yoonam. loolu mooy réew mu normal. kon yooyu ci war a jeex ci réew mi la bokk. man de képp ku ñëwaat ku mu mën a doon te loolu mënoo koo lijjanti, jàpp naa ne mënoo lijjanti lenn ci réew mi, parce que sénégalais citoyens yi ñoo soxla ku leen delloo seen place. li ñu yor te moomuñu ko nga ne ko panget nangu, lañ nangu ci seen loxo te ñu moom ko nga delloo leen ko ci njekk ak teraanga. kon loolu moom la ñuy ubbee ci waxi campagne. ñi ngi wër nag di dem, ñi warutoon a dem fenn ñoom mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo yor nguur gi fukki at ak ñaar, ak ña nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon jiitu fi. su may wax kon PDS a tax may wax, PS moom waxaalewuma ko. ñooñu waruñu woon a taxaw di campagne. dañoo waroon a bàyyi citoyen yi ak seen xel, ndax yaakaar naa ne bu sef neexul sepp li du neex. citoyen yi ñoom xam nañu ndax li ngeen leen defaloon neex na wala neexul. fukki at ak ñaar, ki nga xam ni kii moom mësul nekk ci nguur, kooku mën na laaj di def campagne, di tëral programme am, di wax lan lay dig askan wi. kooku moom mën na ko, fu mu dem taxaw ne bu ngeen ma joxee nguur gi danaa leen jox lii, danaa leen defal lii, danaa góorgóorlu ci lii, danaa jéem a soppi lii. kooku war na ko, mën na ko, parce que mësta yor nguur. waaye ku yor nguur fukki at ak ñaar, la nga waroon a def mooy bu campagne dikkee nga ñox sab geen dem toog ci ruq te dégloo. citoyen yi nga xam ne ñoom nga doon liggéeyal, ñoom su fekkee ne gis nañ ne la nga leen doon defal ñor na leen, ñu delloo la ko. su fekkee ne ña nga leen defal ñoru leen, neexu leen, ñoom ñu wuti leneen lu ko tane wala lu ëpp yaakaar. kon loolu moo doon campagne électorale. kon mbokk yi, ki ñëw ci yéen di leen wax ne leen jox leen ma te ngeen wóor ne kii moo yoroon fukki at ak ñaar, làbb li dong la bëgg. làbb li ñeexaat ci neex ma yépp ci boppam, ci kanamam la koy ñeex. suñu toogee ba dara desul lu dul lekk, da ngeen làmb seen kanam, du ngeen fa gis ñeex, wala bu doon soow la da ngeen ca laax ba ngeen di yem, du ngeen gis lu ko sif, lu ko safal. kon mbokk yi, ki nga xam ne kii yoroon na ba doyal, xëy suba war a jeexal, dikk ne joxaat ma, yaay xam nag yéen citoyens yi, yéen la loolu concerné, yéen a war a xam mbir mi, lu leen ci nekkal ak lu leen ci nekkalul.
dégg naa nag Jóob si mu naan waaw réew mi fi mu tolloo mënatuñoo noppi dangaa waroon a noppi ndax comme yow sa lu bon nga tëjoon bu yàgg-yàgg war ngaa continuer di ko tëj nag ay ponkali mag jëmm yoo xam ni suqiku bi jaaw di waaj a dee fas yéene di continuer ci politique bi rek ba ñu lu suuli la politicienne baaxul bàyyi leen seen waxi caaxaan yi ngeen di wax réew mi fi mu toll mooy campagne électorale voté ku gagné ñu jox ko nguur gi foofu lañ tolluñu ci ay yooyu ngeen di wax duñu toog di noppi da ngeen a téye woon seen gémmiñ du da ngeen ko téye woon wala la ngeen doon wax enragé wul woon citoyens yi kon continue leen noppi Diop Sy da ngay noppi tu fermes ta gueule loolu nga war a def l'heure est grave pour vous l'heure est grave pour vous parce que yéen a ngi jeexal looloo tax l'heure est grave ñi ngeen di wax naan waaw réew mi kenn du ko déstabiliser déedéet yéen a ko déstabiliser ba mu toll fii mu toll yéen a xañ nit ñi lekk xañ nit ñi naan seeral courant seeral ndox seeral téléphone suñuy doom jànguñu fayu jiwuñu ci hôpital yi te lépp yooya yomb na leen yéen kon yéen a déstabiliser réew mi yéen a déstabiliser réew mi kon nag ñi dikk bi ko defal ngeen li joxoñ naan bu kenn du nangu ko déstabiliser téye leen seen lu bon moo gën téye leen seen gémmiñ de am nga nag di défendre sa candidat kii waaye yéen su ngeen doon ay nit su ngeen doon ay gor du ngeen jàkkaarlooti waa ak Sénégal naan piip wala ngeen naan paap su ngeen amoon tuuti nitee ko defee fii la ñuy yemale wax ji ba beneen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.